waxtaan dafa neex dama bëgg ko xam làmb ñu jógee foofu Reug di naan Modou ñu naan Reug Modou Tapha Tine mooy combat bi Reug sañaxal rek ki nga xamante ne mooy Modou ne du bëri moom Modou teg Franc ci kanamu ki nga xamante ne mooy Reug ayca bi nga gisee ne Modou indil na leen adversaire noonu tamit noo ko jàngate waaw mais xam nga tey jii moom borom bitigu mbagg boo gis magasin ya nekk ca xel ma dëgg la tey Modou Lo bi muy dugg ci làmb doonul ay Reug bi muy dugg ci làmb doonul ay Modou Lo mooy liyam Modou Lo balaa moo xam ne toppuñu ko sax li mu yore jóge ci moom si lay xam ne ñun amuñu soxla sax ci moom xam nga tamit day am ñoo xam ne coowal làmb kenn mënu kaa bañ ci làmb parce que fi lañ ko fekk fi lañ koy bàyyi te dafa am loo xam ne maanaam tey bu dee nit nga waxuma nag ak dof yi nga xam ne moom dañu naan ay lu neex diw rek neex na ma tey bu nekkee nit nga sportif maanaam Reug ni muy demee ci kaw Modou Lo loolu fierté Modou Lo la war a doon parce que nit ku nekk war ngaa soo nekkee ci dara war ngaa ñaan yàlla am ku la ci remplacer war ngaa ñaan yàlla am concurrence Modou Lo nag ku baax la ba dëgg na yàlla parce que du ma ko dégg mu wax boo xam ne day déborder wala wax boo xam ne day yàq mais ay nitam nañ xoolaat seen toogaay parce que xam nga lu tax ay nitam mooy comme booy yi génn naan Reug lii mbëru ndaw yooyu nañ jéem a def li Reug def ba pare benn bu nekkee avenir c'est sport ñëpp xam nañ ne ku naa fekkul xam ne Reug a ci ëpp Modou Lo avenir muy làmb ak muy lu mu mën a doon anyway xam nga parce que tey Reug at yi mu am toll fii bi ko Modou Lo di am agsiwul fii tey soo xool ñi ci kaw ñëpp Reug moo ci gën a doon xale tey parcelle boobu ñuy wax 1 ba 26 Reug Modou Lo rek la fa daanul am na droit laaj ko Reug kuy takk ngeen bu parcelle te daanu la parcelle déggoo li mu la wax de 1 ba 26 kanakal la fa daan Reug kuy takk ngeen bu parcelle te daanu la kanakal la fa daan ñi doon bëre ci mbapat ñëpp la Reug daan ñi doon bëre ci mbapat ñëpp ñi doon bëre ci mbapat ñëpp la Reug daan bëre ci na mbapat daan na ko ñaata ngeen taw fël góor a sama waay la li nga def ñaar aada boy bawol yaa ngi fi daal aada boy bawol Reug da koo daan li ma la mën a wax ba di la waaw dama la laaj wala dañoo def aada boy bawol déggoo li ma la wax waaw dama laa laaj li ma la mën a wax ba di la ko wax waxuma ay ñoo xam ne duñ moroomu Reug de aada boy bawol mbër la c'est que 1 ba 26 dafa rëy moo ne daan na fi léegi Franc mais tey comme ténor yi ñi nga xam ne ñoom lañ ñuy puus ne ñooñ lañ war a bëreel ñooñ tàqalikoo nañoo ñoom nag la yaa xayti mu la parce que koo bëreel 14 fois daan ko benn mu daan la 13 fois nag kook boo leen tàqalikoo noo leen def non dama leen di laaj mais nee nañ loolu yëpp du wax ay 14 ak léegi 14 ak yooyu da ngeen war a ñëw leeral pël yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko ba taay kay yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko yow seetaan nga ay combat Reug ak Franc wala seetaanoo ko site internet yi ñaata yoon nga gis Franc daan ko benn yoon laa gis yow ñaata yoon nga gis Franc daan ko benn yoon yow ñaata yoon nga gis Franc daan ko bu fekkee nag ay non pël non waxal on avance dañuy dem amuñu temps ñaata yoon nga gis ah waxul ñaar kan moo wax ñaar Franc bu ko neexee mais ñaata yoon nga gis mu daan ko gis naa benn de waaw ñaata yoon nga gis Reug daan ko non compté wu ma ko de yow compté wu ma ko nekkul ci di compté ñu toppuñ leen ci àll bi bu ñu indi benn problème est-ce que tamit nekkul moment yi ko Reug di daan tamit comme Franc moom tamit nee na ñaar yeewoogul comme est-ce que nekkul tamit moment yi mu koy daan tamit boobu fekk moment yi mu koy daan ak moment yi ko Franc di daan bokkul de luy différence bi est-ce que nekkul jamono yi nga xam ne Franc moom su la koy daan si la lamb di gën a ëpp ampleur bi ëpp coow li Franc bo est-ce que moment yi mu koy daan comme moment yi mujj yi mu koy daan est-ce que nekkul moment yi la lamb gënoon am ampleur Reug gënoon a téye lamb ji si loolu moment yi ko Reug di daan si la gënoon a ma mais man damaa bëgg rek yow question de empereur xam nga lu ma bëgg nga wax ma mooy question de ñoom ñaari athlètes yi luy différence bi si moment yi ñu koy daan ak léegi Babacar ñëwal moom moo loolu ñëwal ci loolu koy daan dama ne waxuma ay empereuru làmb waaw mais dama ne la yow luy différence bi si ñaari athlètes yi rek laa bëgg a xam mais ñaari athlètes yi mun na am bañ am différence waaw mais moment yi nga xamante ni lu mel 14 fois yi ko Reug la tegale di ko daan
moment yooyu noonu boo seetloo 5 yi mujj yi nga xamante ni moom la ko Reug mujj daan mooy ëpp coow sax yéen ko njëkk a daan Franc daan ko fi foo xamante ni nii mooy ëppee coow moment yi parce que ki ko mooy Bébé Diène moment yi nga xam ne moom la daanee Reug moment yooyu ampleur bi am daan naa Reug ak fi muy tem ci coow li bi am ci làmb comme moom moment yooyu noonu extrait moment yooyu la ko Franc daan moo tax coow li bari moment yooyu la ko Franc daan waaw non Franc maanaam bi dafa daan Reug si diggante bi li ko fi Reug daan sax a ëpp d'accord maanaam Reug mun naa la wax ay 4 fois la doon daan Franc mu ngi noonu seen combat yaay noonu voilà bii moom dóor tànk bi la xam nga bii làmb li ni ko laa bi la woon yaa ngi comprendre mu ngi noonu gis nga pël pour mu gaaw ñu bañ a focaliser wu si loolu Reug moo man Franc aller ak retour ak aller waat retour ak aller waat retour confirmation bi loolu kañ lay doon nee nañ mbapat nee nañ amet nee dama naan amee nee nañ mbapat ak arène du benn de ñoom ñoo ko wax mbapat ak arène daa ko xeex rek ñoom seeni wax la rek da ngaa ëpp doole non loolu mënuñ guñ cee wóor wala mënuñ cee xuus ni Franc moo dàq fekk làngaguñ fekk parce que laaleguñ ñoom ñaar gis nga man comme ni ma Reug mayee bayre lonkaale ma moom Modou Lo moo ko lonkaale rek ñu naan ay Franc ak bii Franc xam na ni ñun ak moom tàqalikoo nañ sa démb bi daaw ya gis nga bi ñuy bëree kon si coowu jàmm la lang si coowu jàmm la lang kay ak yi mu def ci parce que buñ nee nii yaa oustaz ne non subhanallah bu bëriwut ak Franc bëri est-ce que xam nga li ma la wax masha allah waaw masha allah waaw kon li Paul wax Modou Lo Franc mi mu leen tegal loolu ñàkk pexe moo tax mu tegal leen Franc wala loolu prétexte la non mais yow Modou Lo moo la gën a xam ne day jouer le jeu sax day jouer le jeu jouer le jeu ayca léegi yan booyam ñooy génn di communiquer ci Reug lan la ñuy communiquer ci moom ci loolu non Paul ñu ngi seetaan rek parce que tamit xam nga te dañuy dégg ñi naan non Reug Modou du moroomam na respecté Modou na def lii da koo dépassé Reug saaga wu fi Modou Lo Serigne Ndiaye maa ngi koy seetaan mu ne Reug amul respect waaw loolu de la wax Reug wane ko benn manque de respect parce que yaakaar naa ne Reug du fi def lu fi mbër waxul du fi wax lu fi mbër waxul Reug saaga wu fi nit waxu fi nit lu ñaaw waxu fi nit dara lu muy wax ci cadre gëm-gëm la ko lii parce que tamit tey mais Serigne Ndiaye doo ko mën a ñoom Modou Lo mooy seen oran mais ñun Reug mooy suñu jamaa parce que Reug tamit du fi nekk naan waa Modou ma mën loolu lañ bëgg a dégg non boobu moom duñ ko fi dégg ay Modou ma man non loolu duñ ko fi dégg mais démb Serigne Ndiaye foofu nga toog la toog nee na Reug ni muy communiquer moo baaxul ak Modou ay maa la mën ak ma ne ko gëm-gëmam lay waxee waxewu du ay question de defar communication rek Reug moo ko man loolu la ñuy bañ a dégg Reug ko man c'est fini parce que ñuy waxee mooy ne Reug bu fekkee dafa bëri bëgg a bëri Modou Lo dafa war a changer communication am nu mu waxee jox ko ci moom la moom sëñ bi pour la fekk sëñ bi fii amul ay defar wax ay yàq wax amu fi kaa ñu bëre maa la man jeex na loolu ay olof la du ay français kaa ñu bëre maa la man mais kuy bëre nit naan ko yaa ma man parce que wax naa ko démb man ko da ngeen bëgg Voilà, xanaa Reug raayal leen maanaam tey jii xam nga ni problème bi gis nga nit est-ce que nee ko dañoo bëgg Reug raayal leen di ko raamal kon di ko raamal di ko sukk kan la ñuy raamal est-ce que du loolu lañ loolu communication di ko loolu raamal bu fi sëriñ oustaz la rek su demee bañ seexal ko moom dinañ ko raamal mais dafa mel ni ku ko raamalul su jootalal ko du bëreeg yow de. non ñun moom tollu ñoo moom foofu si làmb wax dëgg neex yàlla xam nga ku baax la nag parce que gis nga gars yi nañ bàyyi jaxasa yi Serigne Ndiaye dama ko fay déglu benn jour mu ne gars yi li ñuy wax si kaw ak li ñuy wax si suuf du benn parce que tey Reug ñëw na dajeeg Modou Lo daa fay otoom fële daw si ñëw nuyu Modou Lo loolu waxul dëgg waxul dëgg waaw ni da ngay wax dëgg te yàlla tax pël moom demee pël gis woon nga maa fekke bakkan la laaj waaw police de maa fekkee maanaam tey Reug respect rek la jox Modou Lo Modou Lo jox ko parce que tey day am loo xam ne tey ëllëg mun nañoo daje feneen ah Reug dégg wax ji ne du ma ko nuyu te du mujj fen parce que moom boppam yaa ngi dégg li ma lay wax nii 2016 la lu yàgg 2016 ñu ngi jóge woon benn dëkk buñ naan dàgg jóob ginnaaw pir boobu man Reug layti ñoo ànd si oto bi ñu ñëw ba Tiwaawan si EDK Tiwaawan bi layti ne nañ jëndi reer après man ak Reug ñu wàcc layti boobu mu ngi yor oto bu gudd quoi ne xaaral ma droite bi boobu sax du oto rek oto layti la ñu dem droite ñu dugg si lii bi fi ñuy jaayee di jënd
Modou Lo mu ngi ànd ak Garga 2 ak Laye Pythagore ñu sol ay yére olof ñoom ñu ngi si biir fi ñuy lekk si resto bi man maa gis Garga 2 comme nii ñu tooge nii nii la Laye Pythagore tooge Garga 2 tooge nii Modou Lo wone ginnaaw ma okk rek ma ne ko rek mu ne ma ne ko daa mel ni ñee ñoom Laye Pythagore la de nañ dem nuyu ji leen mu ne ma jar na ko ma ne ko nañ dem rek ñu dem di ko nuyu Modou Lo geesu gis rek di ñëw mu reetaan xam nga rek ñëw ba foofu ñu nuyoo mu ne ko nii non mbër wàññil saayes bi xam nga rek mbalak ko rek ne ko non nii laa mun a doxee affaire yooyu te ñoom ñett rek laa fa gis du ma fen xaw ma nag ba xam moom ànd na si wala àndu si mais ñoom ñett rek laa gis ñu toog ñu nuyu leen affaire yooyu mbalagante après ñu dem mu ñëw fekk ñu yëg kër Yékini Joal ànd moom ak Ibulaay ñu ñëw yéeg fekk ñu ci saal bi Modou Lo ñëw agsi si ñun nuyu ñu boobu mu ngi sol mbaxana yi x loo yi xaw ma xarañ loo yi ñëw nuyu ñu affaire yooyu béggee ñu taxaw ñu fotow yaa borom guddi de nga ko waaw Cheikh xam nga ñu taxaw mu waxtaan ak ñun ñu taxaw fotow après ku nekk dem kon tey maanaam respect bi ñu ko jox fee rek moom la ñu delloo mais bu mu ne ay Reug du dajeeg Modou Lo day daw si nuyu ko affaire yi même Reug bu ko defee war na kaa def parce que Modou Lo magam la xam nga en dehors de làmbu kilifaam la war na kaa mun a fekk mu taxaw mu dem fekki ko nuyu ji ko te dans un pays normal Reug moo war a fekk Modou Lo taxaw mu dem nuyu ji ko kon bu mu andi jaxasoo naan ay li ñuy wax si caméra yi Modou Lo ak Reug sequñu loo xam ne war nañoo mun a daje feneen di ñaawoo wala ñuy du loolu xam nga question de mag ak rakk la question de bëgg a bëre sa mag yor na li nga bëgg ngeen bëgg kaa bëre loolu kese la amul leneen Serigne Ndiaye démb nee na ñoom xooluñu Reug Reug ñoo ko Modou ko mën aller ak retour ma ne ko gëm-gëm bi nga am ba ne Modou moo mën ki nga xamante ne mooy Reug Reug gëm-gëm boobu la am ba ne moom moo leen mën. non Reug Reug amul gëm-gëm boobu de. ah. non Reug amul gëm-gëm bi daa amul respect si Modou Lo comme ñoom noonu lañ ko gisee amul respect si moom. parce que damaa xam ne yow ku waxee gëm-gëmam léegi kii waxee gëm-gëmam yow nanguloo ko gëm-gëmam danga naan noo kii amul respect. laaj nañ ko ba foo ko teg loolu sax mais àgg nañ ci ni Modou moo dàq bëri Reug Reug moo dàq xeex. loolu yëpp mën naa nekk waaye bés bu ñu leen géewalee lay leer. mais pourquoi pas yéen ngeen gëm am gëm-gëm googu ne nañ kut ko nañ leen jox Modou Lo ngeen. parce que ñun dañoo xam Reug. mais ñoom tamit dañoo xam Modou Lo. kon jeex na. tey jii kon nañu jox tey jii nii Cheikh Modou nañu jox la langue saa jeex na. tey jii nii ñàkk a jël bi ñàkk a jël Modou dévier bi mu dévier rek maanaam ñàkk a jël bi mu ko ñàkk a jël ci lan nga koy teg ci ragal ci lan nga koy teg. pata sama gënal pompiteer moom kuñ ci tëj sa avocat yi mënul àtte. waaw. maanaam ci ragal nga ko teg. ñëw si plateau bi man la neex bu ma neexoon du ma ñëw. déedéet jeex du na force moom boppam jeex na du force. bëreeg moom bëreegu ma ak Reug du force kenn du ko ci sikk. moom boppam. parce que tamit defu ko Reug boppam la. toog na ne damay jël pause na. toog na ne Reug bañ ko éviter def ne. li tax du ko jël. xam na lu tax du ko jël parce que day bañ problème am biir parcelle. problème bi am biir parcelle. waaw ndax li ko fanaa di laaj. te mënul xëy jël ko moom. ah loolu moom sans dépense ñoom waa parcelle la. non Reug loolu la wax. waa Reug tamit mun naa am analyse am la waxee foofu rek. yaa ngi comprendre tey bu Modou xëyoon jël Reug nag coow dina xaw a nii de. non pël làmb ak coow ñoo ànd. mais ñu kii ñu làgg benn lii. sotti si la ak def si rek ndax xam naa ne fi mu jëlee ëpp mbam. waaw dégg naa Reug mooy. Siteu mooy. waaw kon jeex na. kon ñoom am na ñu naan Modou Lo dafa bëgg lu yomb. bu jàppee ne nooy neex la jël mu ngi nax boppam. non xam nga rek amaana tamit moom calculam la ak plan de carrière am rek loolu moom day am si làmb quoi. xam nga man du ma balaamee si ay kii jëlul kii parce que moom mooy xool li ko neex am na ñoo xam ne tey ñu ngi si làmb ji bëgg a bëreeg rek te Reug nangu leen a jël. te xanaa moom affaire bi vice versa la rek. Franc mu ngi topp si Reug pour bëreeg moom Reug soxlawu ko. Reug mu ngi topp si Modou Lo pour bëreeg moom Modou Lo soxlawu ko. kon affaire yi méttiwut. yaa comprendre mais tey de toute façon lu mën a doon moom nguur gi moom day jeex.
waaw lu ci dul nan lay jeex jeexee. ma ne ko lu dul jeex amul. mais Serigne Ndiaye léegi Serigne Ndiaye nee na ñoom dañuy ñibbaale ak kii bi de. waaw couronne bi. dañ koy foqati de. ah bu leen neexee ñu ñu. nee na ama bëggoon na ko fii la ko ba. Boy Niang bëggoon na ko fii la ko ba. nee na Siteu it fii la koy ba. waaw lii de la Serigne Ndiaye wax. waaw mais léegi ñun moom man moom loolu awma si tontu lu dul di ñaanal Siteu yàlla na ko yàlla may ndam rek. de doone dañ koy foqati. dégg ma du ngeen ko foqati wala. foqati comme gars yi ñëw nañ foqati doxul. nañ naxante jël ko. kon boobu ngeen di naxante quoi. waa dialogue bi. d'accord léegi Franc dem jël Bombardier ñu ne bu paree day ñëw dajewaat ak Reug wala loolu c'est pas pour le moment. loolu fan lay doon. ah mais. ci làmb ji ni affaire yi déroulé. wala loolu taxut ngeen jël ko. ni affaire yi déroulé noonu lay. loolu taxut ngeen jël ko. noonu lay nuru. nañ xaar ba mu pare si Bombardier ñun génne nañ suñuy paan ba teg suñu sumb fóotaguñu weeraguñu. photo gole. weeraguñu. da ngeen a génnee rek da ngeen a teg ci mise à yéen. mais Cheikh. kan mooy seen kii. ak même loolu ak loolu mel ni jëlee tamit si ñaari combat yi ngeen jël bu Franc daane Bombardier tamit doo leen ko jël. non du ma ne Reug du bëreeg Franc. parce que erreur moom mënut a weesu lool. ndax lu mën a am rek. ñoom ñaar ay xale lañ ñu ngi si làmb. tey mu neex mu naqari ñoom ñooy mujjee làmb. comprendre nga. muy Franc Serigne Ndiaye Doudou Sané ordinateur comprendre nga. Reug Sa Thiès ñooñ mu neex mu naqari làmb si ñooñ lay mujjee. kon tey du ma ne Reug du bëreeg Franc. mais nag ku ñuy dugal xajagoo nag doo banku. xam nga tey am nañ loo xam ne doy nañu caq ak jara. nañ bàyyi ñu gérer lool. d'accord jërëjëf am na solo. ayca Reug tamit ñeme na coow de. waaye xam naa moom it ba tey